What up guys? What up guys? What's up everybody? Sama guy. Tey sama guy, je suis un peu souffrant, mooy loolu sama dem ba fay metti quoi. Before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. Yeah, the bigger ñëpp. Dagul from Belgium. Alendao from France. Amar Diop from Spain. Aliou Faye. Amadou Dame Diagne. Ibou Met depuis Almadi. Yéen ñëpp daal sama gars Ibrahima Ndaw Pape Dieye. Tu vois. Donc sama gars tey je vais parler d'un fait divers boo xam ne tey jii dama dab. Ma ñëw gis ci sur la toile. Gars yi naan Youssou Ndour takk na mbaaco quoi tu vois. Les commentaires yi nag di dem à bon train quoi ku nekk di wax li nga xalaat quoi tu vois. Léegi man Sénégal li may laajte mooy c'est que Sénégal dafa garaaw quoi. Sénégal dañu war a comprendre ne fii weeroo fi am ah weeru moo fi am mais weere moom ñi koy def bëri na quoi. Tu vois des commentaires am ñaan ay Youssou Ndour lu mu gis si mbaaco tu vois waxuma dafa am ay kii la même su fekkoon dafa am li may analyser laay wax quoi. ñaan lu mu gis si mbaaco bàyyi fi xale yu toog seen kër yi te c'est même fii là ñoom ñuy critiquer mbaaco noonu c'est même fii là ñoom ñooy dem ci auberge yi ñoom ñooy dem si auberge yi ñooy dem am copain mu la ñuy yóbbu si auberge yi wala ci kii kabano yi wala abal seen néegu copain tu vois mbaaco daa weeru rek am ku ko benn mbaam xoox bu ko bañ jël ay photom teg ko sur le net tu vois teg ko sur le net tu vois mais yéen li ngeen def si néeg yi def ko si auberge yi exemple ak seen néegu copain seen néegu far yi bu nga photoon génn ko àdduna bàyyi leen man miy wax ak yéen ñi tey ji am na xam bu ko yàlla weeroon ci man boo weer ma tey ji nii Sénégal bàyyi ma donc bàyyi leen mbaaco mu live quoi yéen am seen Youssou Ndour ko centré na ko jël dama am si mbaaco parce que am na benn noonam bu jël ay photom exposé ko si net bi nii ah yéen ku nekk fii li nga def li waa ji waxoon rek que celui qui n'a jamais péché me jette la première pierre Sénégal moom bu fekkoon da nga jël jigéen ñi da nga jël jullit yi naan jullit yi gars yi dama den musulmanteur quoi bu fekkoon da nga jël gars yi naan da nga xëy ne ku mësul njaaloo bu subaa dañ koy rey di nga dox 4 kilomètres ñaari personne ngay dajal de nañu bàyyi la ñuy wax quoi nañu bàyyi doomu jàmbur bu nit feeñ ñi yàlla weer ko rek ñu koy blâmer def la ñoo ko gën loin de là loolu mënul ne quoi tu vois jaay bu doon nagam nice tu vois loolu mënul ne quoi Saint-Ville ku nekk am na lu lëndëm ci yow quoi tu vois fii yàlla rek a parfait quoi donc dañ ko bàyyi quoi bu ko sentir na ko jël waaw daa mool de daa am ko gën a mool fii nii te ñu di koy critiquer yéen est-ce que vous êtes bien placé pour critiquer ko lan ngeen di def quoi Sénégal dafa métti quoi non Sénégal dafa métti quoi yiw boo filee booy bi jël ko voilà booy bi dara amu ci booy bu pop la mooy loolu noonu waaw ki ko photo noonu njëkk si yooyu la booy yi def waaw ñaata booy lañ fa may amuñu ndaw ñaata booy lañ fa may ñaan ay sàcc ma yóbbu na waa ji da ko sàcc yóbbu ko auberge fekk moom yàgg na sàcc waa ji bàyyi li ngeen di def quoi gulu leen ko bu leen blâmer quoi bu leen di critiquer doomu jàmbur li ngeen xool leen ko seen bopp rek li ngeen di def boo leen demee seen far yooyu noonu waru leen juger bàyyi leen ki ne ci kaw juger Sénégal soof ngeen trop ah jàpp gars yi nii di critiquer souvent jigéen ñi naan ay de yëpp am day la ama yow waaye li ngeen defa mbaaco boo ko kii affaire boo amee sa dama neex man alors xanaa repentir amul ba noonu ba mu yàgg nga ne yow damaa baax daan naan sàngara nga di bàyyi na daan cagatu nga di bàyyi na on a une deuxième chance quoi on a droit à une deuxième chance ñu tous sama gars yi loolu bës leen cloche bi sama kanam bu ñaaw gi feeñ vidéo yi gën a taw bëgg naa yéen ñëpp maa ngi jàkkaarloo benn grand nag quoi Laye Diagne jantal grand quoi Laye Diagne mu def sama gars yi bëgg naa leen ba si beneen vidéo peace